أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi, ni ñu ko waxe woon ci waxtaan yi jiitu, ak tooñ dara jëru ci xeeb lu mu tuuti tuuti. tooñ nag ñaar yii la: tooñ sa boroom ak tooñ sa moroomum jaam. moo xam muy tooñ goo tey walla goo teyut. yàlla mi nu sàkk nag moonu mooñaale ak matadi, kon di juum léegi-léegi dafa bokk ci sunu bind, dafa bokk ci sunu nature. ay rëcc-rëcc du mën a ñàkk, waaye nag taxut mu doon loo xam ne dara duñu ci fekk. kon war nanu nuy jéem suñ kemtalaay kàttan muy néew lool tey yaakaar yërmande yàlla. moom subhaanahu wa taala moo wax ci alquraanul karim: yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alxafuru rahim. nee na bàkkaar yépp lay jéggale moom suñu borom subhaanahu wa taala. bul bari bàkkaar ba ñàkk yaakaar ci yërmande yàlla ba tax doo wàññeeku tuubal ko. amul benn bàkkaar ak lu mu rëy rëy bu yàlla mënta jéggale ci yërmandeem ju yaatu yi. waaye nag yërmandeem jooju li muy yaatu yaatu, njéggal li du ko wutal ay sabab. kon am na luy tax yàlla di la jéggal say bàkkaar. yërmandeem ju yaatu ji tamit moo tax mu santunu nu gaawtu sàkku njéggalam moom subhanahu wa taala. moo wax ci alquranul karim: wa saari'u ila magfiratin min rabbikum. sabab yi tax yàlla jéggal la say bàkkaar nag bari na lool ba mënuñu andi lépp, waaye sabab yooyu dara jiituwu ci jéggulu ko tuubal ko, réccu def gi bàkkaar bi te fas yéene bañ koo defati. moo wax ci alquranul karim: walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaxfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaclamuun ulaika jazaauhum magfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha wa nicma ajru alcaamilin. sun boroom subhaanahu wa taala moo wax ne ñi nga xam ne buñ defee dara lu ñaaw dal di fàttaliku seen boroom xam ne moom dongay jéggale bàkkaar yi, ñu dal di koy jéggulu ca saasa, ñooñu de la leen ci yàlla di faye mooy njéggalam ak aljana. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: walladi nafsi bi yadihi law lam tudnibu la dahaba allahu bikum wa jaa bi qawmin yudnibuun fa yastaxfiruuna allaha taala fa yaxfiru lahum. dafa wàcc yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen dut woon defi bàkkaar yàlla jële na leen fi andi fi ñeneen ñuy defi bàkkaar di jéggulu seen boroom di leen jéggal. waaye nag loolu tekkiwut ne yàlla dafa bëgg ñuy def ay bàkkaar. déedéet, yàlla dafa bëgg ku koy jéggulu, ndax jéggulu gi nga koy jéggulu day wone ne nangu nga ne moo la moom, nangu nga ne moom dongay buur, nangu nga ne moom dong mooy mbugale mooy jéggale.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ne kenn ci jaami yàlla yi dafa def ab bàkkaar daldi ne yow sama borom maa ngi lay jéggulu sama bàkkaar bi subhanahu wa taala daldi ne sama jaam de def na bàkkaar te xam na ne am na buur buy jéggale bàkkaar yi ak di ci mbugale jaam bi jumaat defaat bàkkaar daldi wax lam waxoon subhanahu wa taala moom it waxaat lam waxoon jaam bi jumaat defaat bàkkaar daldi waxaat lam waxoon subhanahu wa taala moom it waxaat lam waxoon daldi cay teg ne sama jaam bii de jéggal naa ko na def lu ko neex. loolu day wone rekk ne fii ak seytaane mi ngi lay man ngay defi rëcc di ko tuub yàlla di la jéggal, yàlla du ci yokkat mukk. bokk na ci sabab yi tax say bàkkaar di rot maanaam suñ borom di la ko jéggal mooy njàpp mii ñuy jàpp ngir julli. ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi bu dee jàpp bay raxas kanamam ñaawteef bu mu defoon ak i bëtam rekk day ànd ak ndox mi wàcc. bu raxasee ay loxoom ñaawteef bu mu defoon ci loxoom rekk day ànd ak ndox mi wàcc. bu raxasee ay tànkam ñaawteef bu ay tànkam defoon rekk day ànd ak ndox mi wàcc. nee na ba mu mujj set wecc ci bàkkaar. am njàpp kon lu mat a sellal la, lu mat a jotal la, lu mat a fonk la, te jërut di parax-paraxee ngir njariñ yooyu ci nekk sax. sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne ndax duma leen tegtal loo xam ne day raxas ay bàkkaar di yëkkati ay daraja. ñu ne ko ah kay ya rasulallah. mu ne mooy jotal am njàpp, maanaam njàpp mu mat sëkk moo matal sàtt yépp. baril say jéego di dox jëm ca jàkka ja, maanaam loolu tamit day fari bàkkaar. ak julli ba noppi di xaar ganeen julli. dañu wax ne boo dee dox di dem ca jàkka ja ngir julli ji, jéego yi ngay jéego benn boo def dalay sippil ay bàkkaar, maanaam day rotal say bàkkaar. baneen bi di la yëkkati daraja, ngay def noonu di def noonu ba keroog ngay àgg ca jàkka ja. boo toogee di xaar julli gi malaaka yi dañ lay jéggulul sa boroom. daañu ñëwaat ci yeneeni sabab yu am solo yuy tax sunu boroom subhanahu wa taala sippil la say bàkkaar. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon yow mi doon déglu ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin